asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaari fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ca àllarba ji rafet na ci lépp li ñu ciy wattaliku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot li ñu ca gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ma ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag na mel ndax yow yaay gindi koo soog jëmee ko ca yoon wu jub wa allahumma hdini li maxtulifa fihi min alxaqi bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na inna zamana qad istadaara ka hayati yowma xalaqa allahu samawati wal ard assanatu isna ashara sahran minha arbaatun xurum salaasun mutawaaliyaat dul aqdati wa dul xijja wal muharram wa rajabu mudari alladi bayna jumaada wa saabaan nee na jamono day wëndeelu maanaam day wër niki aw meloom bis ba sunu borom bindee asamaan ak suuf at fukki weer la ak ñaar am na ñeenti weer yu ñu warmaal ñett yi dañoo toftaloo te mooy diggi tabaski ak tamxarit benn bi dafa wéet te mooy ndey koor mi nga xam ne dafa nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu xadis bi dëppoo nañu ci. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñett di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin